yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf aw lay jeex na njëgulu yaas beeg wàññi gi ñu ci wax Macky Sall moo yore léegi cëgal gu yam bu doon kuy wër ko mu liyee la l'Observateur nee nañu jot na caution ubbil yéenekaay bi conseil constitutionnel gi premier ministre sisiroon ngir mu may Macky Sall sañ-sañu defab décret buy tëral anam yi ñuy wàññi lu yaas bi yéenekaay bi nee nañu juróom-ñaari sage ci conseil constitutionnel nee nañu ko mën naa nekk ñaar ñi nekk ci xët mu njëkk Soleil national Macky Sall la ak Paul Kagame président bu Sénégal ak président bu Rwanda moom Paul Kagame journal bi nee nañu démb la yegsi ci réew mi président Macky Sall moo ko jëli woon ci aéroport ay tànkam ci Sénégal mooy teewe ndaje mi ñu war a tàmbali tey jii ca jam ñaaju jëm ci wutal Afrique ay koppar yu mu mën a financer ay infrastructure am yéenekaay bi bind ci xëtamu njëkk ne Afrique mi ngi seet aw yoon wu mën a jaar ba suqaliko la Sénégal nañu fii ci Ndakaaru fii la ñuy daje ngir nase fi ay pexe yu ñu mën a ootale privé bi ba ñu jàpp ci financement infrastructure bu continent bi fexe ba génnee ci ak lëndëm lu toll ci fanweeri junni ménage ak juróom-ñett yu teg juróom-ñeenti téeméer 38 900 ménages yu nekk ci réew mi ñu fexe ba ñu am courant le mandat nee nañu mooy njariñol programme bi ASER andi njiital agence sénégalaise électrification rurale di Baba Diallo mi ngi leeral ci journal bi li tax a jóg boobile programme ak fañ ko fas yéene jaar ngir mu mën a sotti la tribune nañu démb la woon ba ñuy daloo station bu tolekee ga ca Goudiri fa la xam leen ne yii ay projet la yuy dëppoo bu baax a baax ak bëgg-bëggu président Macky Sall bi jëm ci fexe ba fii ak 2025 courant bi daj ci Sénégal fépp leer yoon di justice war a leeral tey ji yaama nekk maa ne la gi dox ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang yéenekaay yu bari ñu xëyandool procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko bi bokk na ci li ñu xëye Walf Quotidien tuddee ko procès à haut risque mu di ab layo bopp lu nekk mën na caa xew li xew ci seen diggante ñoom ñaar source mi ngi ñu koy fàttali nee nañu Mame Mbaye Niang moo yóbbu Ousmane Sonko ca yoon ngir tiiñal ko ci lu mu ko waxaloon Ousmane Sonko dane woon dafa am ab rapport boo xam ne waa inspection générale d'État ñoo ko def rapport ba dafa tuumal Mame Mbaye Niang ak jalgati ca Prodac loolee nag la Mame Mbaye Niang ni du dëgg te il faut que dañuy dem ca yoon ngir Ousmane Sonko wax ana li mu ko tuumal fan la ko teg journal bi tegal nañu ci ñetti mbir yi ministre Mame Mbaye Niang di toppee Ousmane Sonko lise ko nañu ñetti infraction lañu parquet bi moo ko gàll ci ndoddal Ousmane Sonko mu di diffamation injure publique ak faux et usage de faux libération di ko dëggal ci xëtamu njëkk mi ngi ñuy wax la nekk ci citation bu parquet bi xamal nañu it ne moom Ousmane Sonko ñi mu bokkal langue politique di waay Yewwi Askan Wi takk nañu ba dëgër def fee non say fas yéene taxaw ci ginnaaw Ousmane Sonko ngir jàppale ko layob Ousmane Sonko ak ministre Mame Mbaye Niang l'Observateur gis na ne am na nu muy demee mooy doon ndoxteel jafe-jafe yi ci Ousmane Sonko moom Sonko Le Quotidien nee nañu pànk gi mu daan wane pànk gi ñu ko xamee woon teggi na tànkam taxawaayu diplomate moom la wane démb ca conférence de presse bi leader yi Yewwi Askan Wi doon def source soo mel ne ku naan ko kon yëgooli xew ne muy Ousmane Sonko di waay Yewwi Askan Wi tey jii ci lañ gën a radical Sonko mi ngi wéy di xambaka xiirtal ak xabtal jeunes réew mi ci ak résistance nee na leen démb képp ko taxaw naan leen bu leen xeex toog leen di seetaan ñu leen di faat ak a tëj kookee bëggul réew mi quotidien mi ngi xëy di ñu xibaar ne am na ñaar fukki député ak juróom-benn yu nekk ci assemblée nationale bokk ci Yewwi Askan Wi ñoom député yooyee li ñu bëgg moo di fukki ministre yi nga xam ne tudd nañu leen ci ak jalgati ci xaalis bu fond force covid 19 bi yooyu les ministre ñu gàddu leen yóbbu leen ca kanam haute cour de justice atte leen l'info nañu ministre yooyee député Yewwi yi bëgg ñu yóbbu leen ca kanam haute cour de justice ngir atte leen toll nañu ci fukki ministre Mansour Faye la Abdoulaye Diouf Sarr Abdoulaye Daouda Diallo Moustapha Diop Abdoulaye Diop Aïssatou Sophie Gladima Zahra Iyane Thiam Ndeye Saly Diop Dieng Aminata Assome Diatta ak Néné Fatoumata Tall li leen rapportu Cour des comptes bi waxal ci xaalis bu fond force covid 19 bi la ñu bëgg ñu dem lijjanti ji ko ca kanamu yoon mi ngi doon àtte démb mbirum Ngone Wade Source A nee nañu benn femme la bu am fanweeri at ak benn dañu ko ëmbal ki ko ëmbal bañ ëmb bi moom Ngone Wade mu wëseen ray xale ba da koo xoj ba xale bi sedd ci loxom mu gàddu niwub xale bi dem ca mairie bu Kër Massar ci état civil ba di fa wuti certificat d'inhumation.